man ma ngi tudd Ndeye Fatou Fall dekk fi ci Keur Simbara bok ci ñu doon filmé film bi ci doon tekké rok man ak Touba bi Was becoming a teacher. Je me souviens que je voulais pas faire de métier précisément, mais je voulais découvrir le monde plus. I wanted to be a veterinarian. Je rêvais très souvent de devenir médecin ou journaliste. Mané ke xalé da na xalat suma maggé mané liggéey ba jëriñ suma bop jëriñ sama wajju. Da na tok nak am yoyu xalat way yoon mi ma dan jaar. Ba am ko la xamoon fu may jaar li nga xamantene mom moy aada bi ba man mi tok sax def na ko mais jamono yoy da fekk Tostan duggagul won ci biir dekk bi légi jigen bo amul fukki at ak djuroom ak ñet jëm kaw kenn dula may jëkka té tamit aada ji jugé na fi mariage forcé jugé na fi kenn dula may dal ko bëggul ak kenn dula tek dal yu metti jamono ji ñu tollu nak jigen mi ngi jënd di njaay ha di bokku ci tontini di jëriñ bopam ay xalé yag nañ fi nata fi Tostan di dugg amuñu won fitu taxaw sax ci biir mbolo di wax wala ñu am fitu sax taxaw di yor ay caméra ni dañuy filmer wala daawu ñu am fitu sax di dem di jakarlo ak ay mag di leen laaj ngir ñu di leen di mën di tontu te jigeen yi tamit ñun comme ñun dañuy fier ci loolu ndax loolu buñ la koy suñu mami di netali dina metti torop lu metti la daal boy xol ku ci nek na jang ndax buñu xolé doxali ñu Ndeye Fatou bi ñu wala gëna gor gor xamna lu gor man jigeen man na lu raw loolu te kérok tamit amna contente torop ci sétane ko sama ko setané sama yaram sax dafa daw pour ñu xamné que sima aada ji bayi nañ ko ndax nekul li gën ndax day loré té baxul tamit mais ñaax ñepp ñu ko daan def ñu bayiko to ñom tamit ñu xol ci lu bax ñu diko def